dal leen ak jàmm ubbil yéenekaay yu bëri nag la ñu xëy dikkee rek moo di colère bi nga xamante ni di mer bu futt la ñu def ñoom askanu Lebu gannaaw bi nga xamante ni si coowal suuf daal moo leen lëkkale ak état bu Sénégal foncier ca Ngor Wakam Yoff Rufisque ñoom ñëpp naka xirtu ne daal dañu nangu benn yoon seeni suuf ñu koy caxat-caxate président de la république la mu def rek ci may gayndeek Lions yi ay terrain nag tegewul ci yoon naka loolee tax naka ñoom ñu daal dee fipp yéenekaay naka xëy adduwaat ci leneen te moo di mbirum Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko nag Walfadjri quotidien la mu xëy gisee rek moo di joxar bi waat nañu dossier Adji Sarr ak Ndiaga Diouf loolee tax naka yéenekaay bi ne nag mise à mort bi ñu war a amal rek Sonko ak Barthélémy Dias daal dinañ koy enclenché nga ni ma la le mandat yéenekaay ne sévère réquisitoire contre Barthélémy Dias Ahmed Aïdara mise en minorité ak Guédiawaye maanaam dañ ko faa néewal doole démission Boubacar Camara naka ci coalition Yewwi Askan Wi loolee tax naka yéenekaay bi le mandat ne mortal combat se dessine ci biir ak coalition Yewwi Askan Wi ndax ñoom ñëpp ci jamono ji naka mbir mag gajaf na de Sud Quotidien naka ne xam mise en délibéré du verdict jëm ci appel dans l'affaire Ndiaga Diouf nag Barthélémy Dias nag ay mbiram fukki fan ak juróom-ñett ci weer lañ koy leeral quotidien yéene kaay dikkaat ci guerre bi am foofee ca Ukraine naka Sénégal naka nee na bokkul ci guerre gi Dakar naka téye na boppam baax a baax ci vote bi nga xamante ni moo jëm ci Russie foofee ca ONU yéene kaay bi de l'évidence dikkaat naka ci mbirum Adji Sarr ak sotti ba nga xamante ni dof na ko yéene kaay bi nag la mu gisee moo di erreur yu bari la def erreur de casting noonee la ko yéene kaay l'évidence xëy tuddee naka Adji Sarr moomee naka dal dinay àddu luy baax a baax ndax Adji Sarr la mu wax suñu naataangoy teral quotidien naka nee na yàlla rek ci jamono ji naka moom la yaakaar ci mbir mu nga xamante ni si ci jamono ji moom lay dund quotidien yéene kaay dikkaat naka ci li nga xamante ni si le témoin yéene kaay dikkaat ci wàllum rek Sonko ak Adji Sarr gannaaw bi nga xamante ni si benn ayu bés boo xamante ni daanaka kaw ak fukki doomi aadama ak ñeent yu nga xamante ni si ñàkk nañ seenu bakkan ñi ca gaañ naka toll ci 600 blessés ay milliards de francs yoo xamante ni yàqu nañ ci benn semaine boo xamante ni gars yi xiirtu nañ bu baax a baax ne daal fi mu ne nii duñu nangu kenn ku noot seenu waaju di Ousmane Sonko affaire jëm 3 milliards yi nga xamante ni si moo jëm ci urée bi justice naka à un bateau ivre de scandale loolee nag la ko yéene kaay bi l'observateur xëy fësale il y a un an at naka ba nga xamante ni si askan daal dina xiirtu naka ci mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko bu am fukki doomi aadama ak ñeent yoo xamante ni ñàkk nañ seenu bakkan doole naka yéenekaay yu bëri xëy nañ see fësal naka bés bi le jour dikkaat naka ca Géejuwaay ak mairie ba nga xamante ni si moo nekk mairie bu Ahmed Aïdara wala jiite naka menace jëm ci ñaari fauteuil yooyu nag Dakar naka 5 ans de prison bi ñu wàcc ki nga xamante ni si moo di Barthélémy Dias Ahmed Aïdara nag encelé ndax ci jamono joojee moom amut leen loo xamante ni moo ñeel majorité amu ko foofee source a ni Benno Bokk Yaakaar naka raafle na lu ëpp naka ci li nga xamante ni moo ñeel adjoint au maire ci Géejuwaay naka ci détriment coalition Yewwi Askan Wi l'opposition permet la revanche de l'une sur Ahmed Aïdara l'info yéenekaay dikkaat ci procès en appel jëm ci mairie bu Ndakaaru Barthélémy Dias naka boobu mooy naka prison ferme moo ko yoot nga ni ma élection locale ci adjoint naka ca mairie bu Guédiawaye comment Alioune Sall s'est joué de Ahmed Aïdara et compagnie loolee naka yéenekaay bi xëy na koo fësal di l'info yéenekaay Khalifa Ababacar Sall ne un combat de l'honneur et le pouvoir loolee naka la dal la yéenekaay bi de vrai journal daal di xësal naka yéenekaay bi de tribune naka ne menace sur son poste de maire il risque de perdre son mandat nga ni ma la jurisprudence Khalifa Sall les partisans de maire de Dakar kiri nag au règlement de compte politique nag ndax jàpp na ni jamono ji nag règlement de compte rek moom la ñu bëgg a doxal ci diggante nguuru Sénégal ak kii di Barthélémy Dias di maire Ndakaaru réew mi quotidien delluwaat ca Géejawaay la mu xam ne rek moo di Alioune Sall naka jël na revanche bu baax a baax ci Ahmed Aïdara ndax ci jamono jooju nag lépp luy conseil daanaka naka ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko daal di ne fuuf tàggat yaram Boy Niang 2 Balla Gaye 2 naka Gaston bi nga xamante ni moo war a tëgg combat boobee nag bés ba mu jàpp naka moo di le 1er janvier 2023 ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg